إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa yi mooy képp koo xam ne doomu soxna nga ñëw teew ci jotaay bi teewal ci sa bopp waaye teewal ci kër gi nga bokk teewal ci islam yépp. di nuyu kenn ku nekk ci yéen ak fu munti bàyyi ko di leen siyaara di leen tatagal nuyu it ak félicité ñi nga xam ne ñoo organiser li di ci liggéey ay weer ci gannaaw ba tey ànd ceeg Pastef ànd ceeg xarañteef waaye ànd ceeg yaatu goo xam ne liy woon seen yitte mooy ñu bañ a bàyyi kenn ci gannaaw. waaye di jagleel nuyoo suñu mbokk chrétien yi fi teew rawatina suñu frère Toussaint Manga di leen nuyu waroon leen jiital nag ci nuyoo bi ndax loolu mooy yoon ndax ñooñu gane si di teg nuyoo bi ci loxoom mu jot tegal nuyul ñu jàngu bi yépp ñu leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne door nañ ko wala ci ñeent fukki fan yi nga xam ne door nañ ko fas yéene ci taxawal ay jaamu yàlla ci lu jëm ci wàllu koor. di nuyu suñu kilifa diine yépp nag su ma limee rek am lu ma fàtte ndax Sénégal yaatu na kër yi bari na waaye Tuuba Tiwaawoon Njaasaan Cenaba Pire Ndar Kawlax Casamance bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ñi ngi nuyu di ziyaare kilifa diine yépp. Yoof bi nga xam ne falaa newoon ci suba wala mu wax ni Yoof ak Cambérène di leen ziyaare rawatina nag xalif généraux yi ñaan yàlla mu bàyyi ñu leen fii lu yàgg bu ànd ak wér ak tal ak yokk seen mën-mën ci naal yi ñu am te lépp jëm ci luy defar ak luy dëgëral lépp jëm ci njum ak taxawal dëgg yàlla na ko yàlla yombal. mbokk yi sama xol sedd na seddaay boo xam ne dama xamul fu may tàmbalee waxtaan bi ndax lañ ma waxoon mooy cérémonie de lancement la rek ma jàppoon ni rek suñ ñëwee dinañ fi fekk ñaar fukk wala ñeent fukki nit. sëñ Xaadim Mbàkke mi bi ñu waxee tey ci suba mu ne ma saalu 500 personnes la ma ne ko mbaa di ngeen feesal saalu 500 personnes waroon ngeen ma ko teel a wax ma def appel gën leen jàppali tuuti pour mbir mi fees waaye lii mënuñu ko tuddee sax fees ndax am na ñu ne ci biti lu bokkul ak ñi taxaw. ma ne nag bu dee cérémonie de lancement bi moo mel nii xaw ma nag keroog buñ ko war a jëmmalee nag ba di ko taxawal ba structuré ko
li sëriñ bi wax léegi rek gisuma fu ñuy xaj loolu nag doon lu rëy ci ñun parce que daara man de duma ne doomu daara la am naa sañ-sañ nag ne jarbaatu daara la waaye suñu mbokk séeréer yi defe naa jarbaat dafay doon kon am na lu ma mën a jund foofu duñu doomu daara ndax li ëpp ci yéen dañoo juddu nekk gone am 4 at wala juróomi at ñu yëkkati leen dem dénk leen daara def ci ñoom li muy def ci ñoom ba ñuy nekk ndaw ba ñu toll fii ñu toll nii ñooñu doomi daara lañu ñoo moom daara moom leen donte nag kuy jullit rek loolu moo doon yoon te kuy jullit rek sori nga ak soriwut daara la moom waaye ñun jaaruñu foofu ñun ñoo fekki daara te ba ñuy nekk mag su ma nee mag nag mooy ku dem ba am fukki at ak juróom weesu nga ñaare fu ñuy dalale nit ci daara nu toogit yàlla ci mbaaxam mu mel ni daf ñoo soññ ci loola ñu ne ñun de jullit lañu donte amuñu chance boobu bi ñuy nekk gone ñu yóbbu ñu daara mus nañ ñu sax yóbbu daara nag daara bopp koñ ñu dem benn yoon ñaari yoon ñëw ne waajur yi cerno bi ñun rek la bañ daf may kaata daf may dóor su ma deful dara sax mu dóor ma ñu nekkoon toogal ci kër gi xam ngeen tappale gone moom amul pexe yi day bëri waaye bu ñu demoon ba bi ñu demee ba ràññeel suñu bopp nag ñoo jël suñuy bagaas dem fekki daara ñëw fekk sëriñu daara ne ko dañoo bëgg a jàng alquran mu doonoon loo xam ne nag xawoon na ko jaaxal moom sax kon daara ñoo ko bëggal suñu bopp yàlla jaarale ko foofa ñu ciy góorgóorlu di fortaatu nag di ijji di taqale di jàng ba xaw cee commencé sori ci lañu yàlla may nag ñu am baccalauréat dem université de Saint-Louis muy beneen étape ci li nga xam ne mooy suñu digganteeg daara dañ fa demee nag xam ni Saint-Louis Ndar mooy dëkku alquran dëkku daara ak dëkku njàngale bu set donte njàng ñu fa yóbbu woon ci wàllu àdduna yàlla may ñu teel ñoo boole ak nit ñu baax nag nit ñooñu soññ ñu ci ñu ñëw bindu ci daara muy daara sëñ Muhsin Diop daara jooju it def na lu bari ci ñun ndax ko jàng ni ñu jàngee woon ñëw rek bu ñu yàlla booleek Oustaz Aboubacry Tine mi ñu doon ñëw di ñu fekk université di ñu jàngal ba jàng mu ne ma yow da ngay ñëw ci daara ji sax ñu dem ci daara ji bindu dem ba bu vacances jotee nit ñëpp takk seen bagage ñibbi ñun ñu toog Ndar ngir 3 weer yooyu ñu mën faa jege daara ji am lu ñu fortaatu rëccuwuñu ko nag ndax biñ ñëw rek foo tollu man de mokkal naa ba fii waa taril bismillah rahmaani rahim ñu ne ma yow mokkaloo dara yow jàng ko mu ne ko oustaz tari naa ko ci kaw ba ci suuf mu ne ma waaw waaye li nga tari dara baaxu ci da ngay ñëw ëllëg andi sa kaye ñu reprendre doon nañu reprendre mu mel ni ku ñuy ijjaat ba jàng règle yi ahkaamu tajwid maxaarijul xuruuf
lépp ñu reprendre ko ba lépp ñu dellusiwaat di ko tari. kon oustaz ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm daara ja waaye di gërëm mbooleem sëriñu daara ci liggéey boobu. loolu nag dafa am lu mu jur ci ñun parce que dañoo jàng lu bari. benn guddi maa ngi fàttaliku ci nawet la woon man bi ma toogaat Ndar ci nawet bi am na benn école bu nekkoon entrée sud moom lañ doon àbb ñu abal ñu fa ay classe ñu andi suñu gaz teg jël suñuy lal sànni ci suuf bu ñu xëyee dem ci jaara ji bindu benn bool ngoon si nag ñu togg suñu mu xam sa wala yu demee yoon. waaye condition yi ma daan fekk xale yi nga xam ne dinañu xëy di jàng ba presque timis ñu teg añ ñu añ. man ma amoon 19 ans wala 20 ans te chaque jour bu ñu toogee ba 1 heure ma ne oustaz man maa ngay añi ndax li attantuma ko. ndax nun lañ ñu jàngaloon ci école da ngay xëy dem jàngi midi nga ñëw añ ngoon nga dellu ba université loolu la ñu jàng. léegi sax moom su ma gisee samay doom di jàngi ak gurdu yeeg goûter yeeg ñoom seen may leen yéen xamu leen àdduna de. kon loolu dafa tax ñu gën a xam daara gën a naw waa daara. benn guddi toog nañu muy taw bu fort ci weeru ut la woon daara ji fees dell ak ndox ma taxaw sama balcon gis 1 heure du matin ñu rangale ndongo yi ci taw bi jële leen sud di leen yóbbu sanca ba ci beneen daara ji pour ñu mun a dem xaj-xaj loo foofu. ma xam ni lii formation militaire la. Allahu Akbar. moo tax dara bettuñu buñ nee tey li ëpp ci koom-koom bi mi ngi ci loxo ndongo daara parce que dafa am formation boo xam boo ci jaaree li lay jaaxal ci àdduna du bari. kon bu ñu duggee ci politique ak ni Sénégalais yi xoolee politique jàpp ni lu bon la lu salte la lu àndul ak teggin la lu àndul ak jikko ju rafet la lu àndul ak wax dëgg lu àndul ak bàyyi loo moomut loo xam ne dige loo mënut léegi lépp nag doon loo xam ne daara ak nitu daara da koy dàq ba taxoon lu bari ci nitu daara yi seexlu politique ñu dugg ci politique di ci dox di wax ak nit ñi ba tey yàlla may ñu ne ñi ngi dajeek nitu daara yi ñëw gis lu toll nii ci saal bi dañuy dellu sant yàlla suñu xel gën a dal ni fi ñu teg suñu tànk foofa la ndax nag ci ñi ma mës a fréquenté yépp ñi ci gën a yeewu mooy nitu daara yàlla may na ma laal fii laal fële xam nga ki ñuy wax intellectuel foog na ni moom xelam wër na àdduna suñu genre gi parce que jàng nañu quelques livres jox nañ ñu ay lijaasa keneen ku ñu gis dañ koy faral xeeb waaye man mi am chance su jaxasoog nitu daara xam naa ni caaxaan këfu ko te am na ci slide yu dëgër yu muy teg lépp lu muy def moo tax suñu xol sedd na suñu xel dal na. ma wax leen nag ni man de bokk naa ci ñi nga xam ne dama leen a ñee su ma sañoon damay yor sama daara toog ci benn bërëb di jàngale ndax nag àdduna dox ba xam naa li yonent bi alayhi salaam waxoon ci xaddis ba bi ko Jibril feeñoo ne ko wax ma lan mooy mandarga axiru zaman defe naa bi mu ci waxoon mooy dinañu dem ba li ëpp solo ci société bi la ñuy suufeel waaye li gën a ñàkk solo ci société bi la ñuy yëkkati ba ci kaw. tey boo seetee li ñuy daw ci gannaawam li ñuy jël ne faa nañ ko boo nattoon tey njëriñam dëgg ci sàggane ko. dañ leen di ñee
ndax yéenay li gën ci nit ñi, yéenay li gën ci nit ñi te du sama wax. xayrukum man taallama alqur'ana, loolu la yàlla loolu la yonent bi wax. yooyu wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaad rek la ñu nekk, xale ñu leneen mu def ma wax nag ni suñu àll ba dafa sorewul, léeg-léeg nag su ma xawee damm affaire yi ñi fi nekk ci boroom xam-xam nañ ma gàgganti. ba tax ma ne daara googu suñu nee daara nag mooy diine gi, daara mooy fépp ñuy defaree nit. Toussaint Manga wax na ko léegi, moom doomi daara la ndax ci diine gi mu bokk. moom dañ ko formé ci catéchisme, mooy lu méngoog suñu daara. ñeneen ñu am yeneen gëm-gëm moo xam lu mel ni diine maam yi, ñoom dañuy dem seeni bois sacré mu am lu ñu leen fa formé ak lu ñu leen di jàngal ci ay secret. donte pas-pas yi bokkul, waaye lépp mi ngi jublu ci defar nit, jox ko jikko ju baax ba fi nit ñi di daje ci société yi mu mën a am comportement bu baax. moo tax ma ne leen ngàcce gaalama, te cër googu ñu jox daara nag moo tax ci suñu programme politique ngeen may ma rek ma jukki ci tuuti. te li may wax du loo xam ne lu may fenk tey la. ku dem ci suñu programme bi ñu présenté woon Sénégalais yi 2019 am na luñ ci wax lu jëm ci diine. ma jukki ci ñaar rek loo xam ne yitteel nañu. benn bi mooy ñun dañoo gëm ni pas-pas, diine, aqida dafa bokk ci loo xam ne besoin la ci nit ku nekk, ni paj wala njàngu école yi, wala am ay tali, wala am ndox, wala am éclairage, ni mu doonee soxla ci kenn ku ne ci ñun, noonu la jëm ci diine bi doonee soxla ci nit ñi. li ko wone rek mooy li xew démb fii Yoff ak Jàmmalaay ba Cambérène, lii xew bis bu ne fenn fu ne ci Sénégal, nga xam ne sénégalais bu ne dina bàyyi ay yitteem jël ci alalam tëj ay magasin am dem uyu ji. kooku diine soxal na ko, pas-pas soxal na ko. kon loolu bu amee ci réew mi dafay jaaju lu ñu bokk ñun ñëpp, muy état bi ni muy financer leneen ak leneen ak leneen, mu am lenn loo xam ne da koy jukki dugal ko ci li jëm ci pas-pasu nit ñi. ñu ne woon donc nun de bu ñu dénkoon réew mi, assemblée nationale buy voter budget bi dina am lu ñuy voter muy budget culte, ne nangami milliards jagleel nañ ko lépp lu jëm ci diine bi. daal di taxawal benn kuréel boo xam ne moo xam ministère lay doon wala direction générale wala agence boo xam ne loolu lay saytu, te loolu nga xam ne dinañ ko voter mu war a dem ci culte bi mooy ñuy permettre lieu de culte yi, mooy fi ñuy jaamoo yàlla, wala daara yi ak école yi ñuy jàngale ci wàllu catholique, ak li nga xam ne mooy événement religieux yi ñuy organiser, ñu mun ko financer, état bi mun cee dugal loxoom ci nu mu gën a rafetee, te du doon loo xam ne lu nëbbu la. ñu naan président yóbbu na malet jox na ko Masamba wala ma dem ba, est-ce que egg na wala yeggul, waaye ñu fexe ba li nga xam ne dañ ko bëgg a dugal ci daara ji mu egg ci daara ji. bu boobaa nag état war na mun a toog ak waa daara ne leen kaale ñu waxtaan ci daara ji. waaye foo xam ne yow yittewul la, dugaloo ci sa xaalis, sa yoon new ci, ba pare ne dama koy réglementer, loolu mooy andi problème ñaare. loolu boo demee fu mel ni Maroc dafa am ministère bu ñu tuddee ministère du Habous et du culte.
xaabus day jël lépp loo xam ne mun nañu jàpp lu mel ni masalan waqf, waaye zakat sax mun na ci dugg te muy loo xam ne tey suñ ko organiser woon Sénégal mun na régler lu bëree bëri ndax ñuy génne asaka bëri na waaye dafa tasaaroo te jaxasoo. te feñ ko organiser soo demee Malaisie niñ ko organiser ak feneen asaka boobu egg na foo xam ne lépp luy social état bi dootu ci def sax alalam. ñu amoon ci xalaat yu bëri nag ndax Sénégal yi bëgg a def waqf bëri na, nga xam ne ki nga xam ne day joxe zakaatam bu ñëwee joxe ko fi mu ko war a joxe, ñu ne ko kon lii dinañ ko wàññi ci base bi nga xam ne moom nga war a fayee sa impôt, ndax xeetu impôt la boo xam ne day dellu ci askan wi. ñoo ngi koy def mais bëriwut, ñoo ngi koy def te fañ koy def gis nañ njëriñ ba, ndax soo jëlee lu mel ni Caritas suñu mbokk chrétien yi ñoom dañuy def lu bëri ci social. état bi dugal ci code général des impôts ne képp koo xam ne joxe nga fa don boobu mun nga ko wàññi ci base bi nga war a déclarer ci impôt. loolu suñ ko généraliser woon tasaare ko tey dinañu collecter ay milliards yoo xam ne ñu administrer ko ni mu ko war a administrer dina régler presque li ñuy joytu ci ndóol bi li ñuy wax extrême pauvreté. waxatuma nag la jëm ci Maroc bi mu am ak feneen, lépp lu jëm ci jàkka yi, ci église yi, ci synagogue yi, ci daara yi ak yeneen financement bu bari day jóge foofu ñu jagleel ko ñooña ba nga xam ne dina permettre ñu xoggaliku tuuti ba mun a restructurer seeni daara ak seeni jàngalekaay ba mun a joxe ñoom it li ñu war a joxe ni mu waree. loolu suñ ko booleeg li ñu doon fortaatu as tuut xam nga ni kon kenn dootu wax problème yi nga xam ne am na tey ci daara. ñaareel bi nga xam ne mi ngi woon suñu programme it te ñu jagleel ko diine mooy jàpp nañ ni diggante diine gi ak état bi dafa war a doon relation bu leer nañ. dafa war a doon relation bu leer nañ boo xam ne du relation naxaate. mbubboo diine bu la neexee nga ne Sénégal c'est la laïcité kon diine gi na toog fële, waaye boo jaaxle ba jaaxle wala nga soxla carte électeur wala nga def sa tooxi doone ba réew mi tàkk nga daw gisi diine ne leen wax leen, ñun loolu du suñu gis-gis. diine war naa weesu foofa. moo tax ñu ne woon bu doon yàlla dénk nañu dina am benn majalis boo xam ne dinañ ko taxawal, ndax lii ñuy def ni yëpp conseil économique et social ak HCCT ak yooyu yëpp yàq xaalis la. lépp dañ ko fi jële waaye dinañu taxawal benn kuréel, benn assemblée boo xam ne assemblée mixte lay doon, waaye dinañ ne këru diine yu nekk ak suñu mbokk chrétiens yi ak keneen ku nekk dina am ndaw gum fa yónni ba nga xam ne lu ñuy def te assemblée consultative la, mooy dañ koy laaj xalaatam ci lu bari. bu boobaa buñ ne Sénégal am na pétrole wala gaz, ñu defar document yépp, lañ ca war a bind ci français, lañ ca war a bind ci arabe, lañ ca war a bind ci olofal, yéeg ko ñu ko war a yéeg ne leen gaz bi fii la nekk, nangami millions de mètres cubes la, nii ak nii la demee, lan moo ciy seen xalaat. loolu amul, ndax tey jii waxuma la sax kilifa diine yi, waaye kenn ku ne ci ñun kenn xamul suñuy ressource naturelle fan la ne ak naka lañ ko yore. munoon naa lim yeneen ak yeneen waaye dama koy dakk fii pour wax rek ni ñun suñu gis-gis ci diine du discours boo xam ne da ngay instrumentaliser diine, da ngay essayer jëfandikoo diine di ko jëriñoo te gëmoo ci dara. te loo gëmul nag munoo ko def nawle. am na nag lu xew ci réew mi mooy yàgg na am sax waaye fan yi dafa mel ni dañoo jëfóorati. mooy nee nañu dafa am parti boo xam ne ñu koy wax Pastef dafa di parti boo xam ne dafa contre diine. ndax koo ne dafa contre tarixa wala dafa contre mag ñi da nga ko ne dafa contre diine, nee ko rek da nga contre islam, bu la neexee sax nga ne ko murtad nga.
te li ma ci gën a yéem ñiy wër di ko wax koo ci ne woon lan mooy sa relation ak diine, koo ci ne woon taril ma xaaju suuf bi, waxuma xisib, waxuma nis, waxuma rubu, waaye dama ne koo ci ne woon taril ma diggante alqaariya ba ci suuf, boo moytul jafe-jafe am. muy parce qu'il fallait ñu jël avion dem France fekkee nekk Charlie foofu mooy ñi nga xam ne saaga nañu suñu yonent, xas suñu yonent, wax lu ci dul loolu ba nattu am ci ba li am yow nga taal sa avion dem te da ngay dem wane ni yow yaay ñooñal. ñiy wax loolu mooy ñi nga xam ne ñooy dem toog ca bitim réew tubaab bi ne leen lii nga xam ne mooy borom ñaari tuli il faut ngeen daganal ko, ñu ne leen déedéet parce que suñu peuple pareegul da ngeen ñuy may ñu préparé leen. mais ñu du am de dañu ne notre société n'est pas encore prête, loolu mooy may leen ñu waajal ko. kenn ci ñoom ñemewul taxaw ne lii du fi amee, waaye sax dama koy criminaliser parce que du yoon. ñooñee tey ñooy wër foog ni nag mën nañu nax suñuy kilifa diine leen gën a xam li xew ak maa wóolu kilifa diine yi dañu la déglu nag, dañu la jox cër bi ñu la war a jox ak waru bi ñu la war a jox parce que li nga doon moo tax. waaye ku wax foog ni wax nga ba wër ko ba wër leen yaa ngi nax sa bopp de, ndax yàlla may na leen basira, may na leen hikma, may na leen loo xam ne bu ñu jàkkaarloo ni toog ak moom xool ko wax ko déglu ko dinañu xam kii ndax nit la wala du nit. moo tax ñun loolu yëngaluñu. waaye li ma bëgg a wax mooy ñun Sénégal waruñoo nangu ku ñu féewale. Sénégal réew la boo xam ne dafa am nu mu bindoo, mag ñi defee ko noonu nag. ay gëm-gëm a ngi fi ci ay diggante ay diine, waaye ay pas-pas am na ci biir diine yi. waxu ngir, waxu masala, waxu tarixa yàgg na fi, waaye teewul kenn ku ne da nga nangul sa moroom li mu nekk ak li mu gëm, ñu seet nag li ñu boole te loolu ëpp téeméeri junni yoon ñu ànd ci loola. looloo musa am te nag Senghor ñëw na fi nekk président di catholique, musul yëngal loolu. ñaar ñi tegu ci moom di ay jullit musuñoo yëngal loolu. waaye fukki at ak benn yi ñu wees andi nañ fi waxu diine, andi fi waxu waaso, te ci Macky Sall la amee. te dara nag warul ludul bëgg mooy ci nguur ci loo xam ne du yoon. ma ne nag loolu ku xamul diine moo foog ni mun na xoolal li ne ci saal bi lépp a ngi fi. Sénégal yépp mi ngi fii ci biir saal bi ci façon gis-gis bu ne.
loolu mooy Sénégal te dara duñu ko yàqal. dafa am loo xam ne du sax jikko jullit te nii lañu yàgg naxee nag jullit ñi. bi fi yonent bi alayhi salaam génnee lañu nax jullit ñi ba créer fracture. ñu ne ñii ñooy sunni ñii ñooy chia ñu commencé nag di xeexoo seen biir ñuy dox ba ci biir ñu ne biir kenn ku nekk il faut mu am ay kuréel. loolu yépp ay yoon la pour jëm ci yàlla waaye fi mu bonee mooy noon bi day jaar ci gannaaw lii nga xam ne richesse la waroon doon ci ñun ndax ni mu doonee ci xeet yi noonu la doonee ci diine gi. ndax yàlla bu ko sooboon ñun ñépp dañuy bokk melo bokk gis-gis bokk gëm-gëm. inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila limaza xam nga yàlla loolu yëpp bu ko defee dafa am loo xam ne enrichissement mutuel la. boo demee ci ay bindu Sëñ Tuuba di nga gis ni lu bari dina am lu muy jëlee ci Abdul Xaadir Jeylaani ci Kuntiyu yi ci Tijaani ci keneen ak keneen noonu nga koy fekkee feneen ak feneen parce que enrichissement la su ñëpp bokkoon nekk benn xeet benn waaso benn diine benn gis-gis benn affaire bi day dem ba dootul saf waaye boo demee ci bii am loo jàng boo demee fële gis beneen boo fa mën a jëlee loolu moo taxoon lii am waaye bi loolu yépp amee nag lam ca teg mooy lañu boole moo ëpp solo nañu jàpp ci loolu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu moo ci ëpp solo loolu moo ci ëpp solo loolu rek moo ci am solo na ngeen mooy na ngeen jàpp na ngeen am dëgër lay ci benn buum bi muy buumu islam bi leen boole wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili loolu moo ci am solo gis nga lii mun nga wër àdduna ba mu daj li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew mi amul ku ko gën a dégg waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi ndax
sëñ Muntaxa bu jëlee ñaata millions 100 millions yónnee ko Turquie xoolul ndax ñi fa nekk ay murit lañu wala ay tijaan wala ay xaadar waaye ay jullit lañu yu nekk ci jafe-jafe. waaye gëm naa ne bu ñu woon jullit sax ndax ñun xam nañu àq yi ñu amalante suñu biir dina ko def. kon nitu politique bu xamul réew mi nu mu tëgg te xamul lan mooy cëslaayu diine ci dund bi ci diggante yi li jëm ci ibaadaat moom suñu diggante ak suñu borom la waaye ku xamul li jëm ci muamalaat li nga xam ne moom mooy santaane moom mooy jàpp ni nit ku xamul loolu rek mooy xeeb nitu diine yi ba jàpp ni mun ngaa ñëw toog ci nitu diine ne ko gis nga waa jële may gis ku yées la ku bon la mooy li ñu doon def yoon alayhi salaam rek daan doon dogaale gars yi ci buntu dëkk ba neen am na waay bu fa nekk ab shaayir la làmmiñ gi neex na bu ngeen demee fàtte leen seen nopp. suñu nitu diine yi ñooñu jàngal ñun te xam nañ li nga xam ne moom la ñu santaane ci kuy ñëw di andi xibaar waaw xam nañ ko de in jaakum faasiqun bi naba'in moo tax ñu gëm ni sénégalais yi yeewu nañu manipulation yi bëri na manipulation yi bëri na jaxase gi bëri na sos gi bëri na ñu koy def nag jëmale ko ci ñaar benn bi ñu ngi ko jëmale ci nitu diine yi rawatina kilifa yu mag yi. tey démb damay waxtaan ak benn kilifa mu ne ma dama seeti woon kilifa sàngam waaye moom dañ koo andil benn vidéo boo xam ne ba nga jaaree ci dëkkam ci jamono campagne bi danga ko tuddul gërëmoo ko ziyaare woo ko ma ne ko waa xaaral ma dem ci YouTube génne vidéo bi yónnee ko ne ko xoolal à partir de 1 minute et quart moom laa njëkk a tudd mu ne ndekete ñoom dañoo dagg li ñuy dagg dem toog ci kilifa ga ne ko gis nga waa ji dalay xeex wala yéegu la wala naw la yooyu nag bis bu ne ñu dund ko moo tax njàngaleem diine xam nga bi alquran naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu loolu ban siècle la woon est-ce que boobu nit mënoon na xalaat ni vidéo dina am ba ñuy dagg di monter wala sax ñu jël ay voix di ko reproduire ma profession nag di waxtaan ak sénégalais yi ndax bëri na samay mbokk sénégalais loo xam ne lu ñu xëy dégg ko rajo rek pour ñoom dëgg la lu ñu xëy dégg rajo rek jàpp nañ ni dëgg la
bu xibaar ñëwee nañ ko settantal ndax li ci yàlla doon bañ mooy nga lor koo xam ne wax loo xam ne dina la dugal wala yu mel noonu loolu la ci yàlla doon bañ. bëri na koo xam ne su moyetul de li muy wax ci nit te xamul nit ka bis bu ne ñu wax loo ko loo xam ne xamul nit ka mun na lor ñu bëri de. kon ñu ngi gërëm suñuy kilifa diine di leen wax ni ñun doomu réew mi lañu yàlla bokkale ñu fépp nag fépp lañu bokk ni dañuy wax Casamance rek alhamdulilah waaye fu ñu mën a génne ci Sénégal ne fii awma fi ay mbokk lenke laa wax nag amul juddoo fi yaroo fi màggee fi jàngee fi bëgg réew mi nag mbëggeel gu amul fu mu yem bëgg réew mi mbëggeel gu amul fu mu yem gëm ni nag li ñu yàlla wàccee ci kaw suuf ndax nag ñun ñëpp dañoo am mission inni jaayun fil ardi xalifa la waxoon waaye xalifa boobu kenn ku nekk day commencer sa kër sa quartier sa commune sa département sa région sa réew sa continent loolu mooy suñu mission ñun ñëpp di wax tamit ni bër na lu ñuy wax ni am na ay ndaw yuy woote ci ñun te léeg-léeg ñu wax lu ñagas lu jëm ci kilifa yi ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon juróomi at ci gannaaw ci màggalu Tuuba képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine bokkoo ci ñun ku ko def bokkoo ci ñun ndax it wax ji bëri na waaye kilifa diine yi demuñu ci kenn nit ñee leen di fekki ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey te yàllaa ngi ciy def sutura jullit ñi jàpp ci te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat man munuma ne kilifa diine yi ne fii ànd ak man bu ñu waxee lu baax ci man ma ne bravo beneen kilifa diine ne ànduma ak moom wax leneen ma ne tey ma rey sam bopp am nañu sañ-sañu wax seen xalaat ci réew mi loolu mooy yoon kon ñun benn adversaire lañu am amuñu beneen kon ma baamu ko ndax léeg-léeg day xaw a métti Cheikh Salif Mbacké dafa ne as gor mënul dëkk ci teggi tuuma moo saa suñu nee diw wax na lii ci Facebook wala diw wax na lii ci lii ñu ne la génnal dem wax bu yàggee ñu ñàkk loola fulla damay bëgg suñu waxee ñëpp dégg li ñu wax te jàpp ni loolu moo am parce que man lu ma gëmul duma ko wax te bokkuma ci politicien boo xam ne day tappale parce que dafa bëgg carte bu yàlla nammee ni dañu yegg kenn mënuñoo tere yegg kon ma waxaat ko léeg-léeg nit génn wax lu garaaw a garaaw ba pare waat ci kilifa est-ce que kilifa googu yëg na est-ce que moo ko yónni dañoo nekk jamono démocratisation de la communication ku xëy naan sa café ubbi sa page Facebook lu la neex nga bind lu la neex nga wax waaye man dama leen xamul sax banaan kii mun na ne maa ko yónni wala ci ñun la bokk bind sa page nag ne man Pastef laa bokk yomb na kenn mënu ko tere kenn waaye li ñu xam ci diine ak li ñu namm ci diine te xam ni réew mi kenn du ko defar te boolewoo ci diine ba mu mat sëkk kenn mënu koo defar te diisoo woo liggéeyoo ak nitu diine yi dama ne ñun bokkuñu ci ñoo xam ne dinañu wax lu ñagas jëmale ko ci kilifa diine nangul nañu kenn ku nekk mu am gis-gisam am yëg-yëgam am kenn ku ne am sañ-sañ ne man fii laa bokk Cheikh Thioro Mbacké wax na ko léegi musuma dem ci kilifa diine ne ko damaa ñëw pour nga jàppale ma amul bu ma demee foofu la may wax mooy ñëw naa xamle sama bopp ndax ci réew mi laa ne te yéen a ngi may dégg su loolu weesoo nag am naa sañ-sañu sàkku ñaar yooyu laay wax ci kilifa diine yi ñi ma ko seetal nag bu ma demee waxtaan bi yaatu su ma amee lu may laaj ci masala wala ci diine ma laaj ko waaye musuma dem ci kilifa diine
di fa tudd beneen politicien musul am. musuma dem ci kilifa diine di boole wala di jooytu musuma koo def kon bu loolu weesoo nag ñu dellu gërëmaat leen bu baax di leen wax nag ni yéen da ngeen fi ñëw gëm-gëm moo leen andi amul kenn ci yéen koo xam ne Pastef yónnee na la paas amul kenn ci yéen koo xam ne dafa am luñ la dig moo tax nga ñëw fii ñi jël mbir mi organiser ko togg nañ ko ba mu yegg si fii laajuñu parti bi dara ba tey jii ba démb biñ ma woowee ne ma saal bi nangam la mais ñoom neen dañ koy fay laa leen de déet loolu parti bi du ko seetaan bu soobee yàlla dinañu fay saal bi waaye lépp seeni déplacement seeni communication lu ñu def yépp amul benn yoon bu ñu ñëw ne parti bi jox ñu dara lii mooy Pastef parce que gëm-gëm moo ñu boole gëm-gëm boobu nag boole ñu te mu lalu ci loo xam ne dëgg la nun kenn lañu ci yéen di ku matadi nag ku matadi te nag di bàyyi xel toujours ci li nga xam ne dañ koy jëlee ci njàngale ci suñu diine di ko jëlee ci mbindum mag yi Cheikhul Khadim dafa wax ci Masalikul Jinaan lu am solo mu ne bu la li la nit ñi di wax ci loo xam ne mun na niroog jay naan la yaa fi ne yaa fi sës bum la yóbbu ba nga fàtte yaay kan ci sa matadi ak li nga xam ne borom bi la koy nëbbal ci say musiba bu mbir mi xumb ba nga fàtte ni nit donga gu matadi dañuy wax am na benn buur biñ ko falee dafa jël kenn fay ko xaalis bu bari ne ko lenn rek laa bëgg bis bu ne soo xëyee ba yor ñëwal ba xool ma xool la nga ne ma sëñ bi ragalal yàlla boo demee ngoon ba tàkkusaan nga ñëw ma xool la nga xool ba nga ne ma sëñ bi ragalal yàlla mu ne ko lii rek laa bëgg ci yow fay naa la salaire pour loolu kenn lañ ci yéen ku matadi yéen nañuy mottali ñun dañuy mottalante te loolu rek moo mën a defar am réew waaye li ñu boole di gëm-gëm moo tax ci diir bu gàtt parce que gis nga nax nit ñi ci benn jamono yomb na jël ñépp nax leen ci benn jamono yomb na jël ñenn nax leen ci lu yàgg yomb na waaye jël ñépp nax leen ci lu yàgg lu jafe la mënul ne de moo tax ci diir bu gàtt Sénégal yi nit ñi wuyusee ñi ne fii ñi ne bitim réew ndaw ñi mag ñi intellectuels yi sëriñu daara yi kilifa gu ne jigéen ñi noonu ñu ñu wuyusee maa ngi leen di ziar bu baax waaw soxna yi ni ngeen ñu wuyusee yéen ñëpp loolu du neen man dama ko gëm dama gëm ni yàlla li mu namm ci Sénégal ci ñun ñii lay jaar waxuma ci man de ci ñun ñii lay jaar ma gëmit ni warante du am te mun naa giiñ fi ma taxaw nii su ma seetaloon ci dara ne leen luy wor du jóge ci ñun bu soobee yàlla abadan parce que gis ñu lu ko jàpp lii nga xam ne nag espoir la mu mel ni sax dafa dépassé Sénégal ndax dafa mel ni ñi may suivre léegi ci biir Afrique sax moo ëpp ñi may suivre Sénégal
loolu le système bi dem ba jàpp ni nag bii paa mi ngi doog a am menace système boobu moo fippu nag ne faw mu faagaagal projet bi man lenn laa ci waaye nag loo gis day am njiit ñoom jàpp nañ ne bu ñu faagaalee Ousmane Sonko faagaagal nañ projet bi man ma gëm ni te loolu am na ndax moom mu ñuy jiite réew mi def na ay sondage ñetti sondage bu nekk ne ko bu ngeen demee premier tour mu duma leen ñetti def na ko mu ne nag comme demee na noonu la ca des mooy faagaagal ko ba du fekke tey bi ñu demee ndeysaan Yoff fekk fa suñu xarit suñu kilifa suñu sëriñ sëñ Lamine nga xam ne mooy porte-parole ba dafa wax waxtaan bu am solo ne ñi lay dimbale ñi la bëgg ànd ak yow suñ la bëggee dimbale nañ la dimbale ci lu ànd ak dal bañ laa yàqal ndax yow li nga soxla mooy dem ba ñu ne élection jot na nga ñu dem fa ñuy sànnee carte ya sànni ko fa nga yàlla may la lim lay may. ma ne ko sëñ bi loolu yépp dëgg la waaye dafa am lu ñuul ci mbir mi mooy ñoom nee nañu fa ñuy sànnee carte du ma fa yegg balaa nga naan naam nag ne fa ñoom mu ne ma aha ma ne ko ah waaw te fas yéenewuñ ko jaarale fenn fudul ci tappale ak justice te lépp nag weesuwul matuñu fukki magistrat bu ñëpp xam li askan wi yëpp bëgg fukki magistrat ne ñoom tey ñoo koy tere mu am yàgg nañ koo def nag mu jig leen waaye bii du leen jig bii du leen jig de ndax ñoom dañoo xamul ni mbir mi du affaire u caaxaanu politique yooyu déedéet mbir mi jaamu yàlla la pour luy defal réew mi ëllëg pour suñuy doom ak suñuy sët ñun foofu lañ ci toll soxlawuñ ci dara du salaire du oto du avantage lay defar réew mi ba faw ba la ñuy jéggaani feneen nit ñi di jógee feneen di ko ut si fii ñun défi boobu la mais du mbirum ay nguuru wala toog ci pouvoir wala yu demee noonu gis ngeen barki démb ñu dem def seeni tappale jël na ay magistrat yoo xam ne ñépp xam nañ ni soo jëlee ci njub newu fa boo jëlee ci mën wala xarañtef newu fa ñépp xam nañ ni ñu mu téye la te xam nañ fi mu leen téye ña nga xam ne ñu amoon dëgër laay la te ne fa ndax xam ngeen ni ñaari juge yi nga xam ne ñoom la ñu toftaloon ci beneen juge bi nga xam ne moo war a àtte procès beeg sama ki may bañ a tudd ñëpp xam nañ ni ay juge yu jub lañu ay juge yu wóor lañu magistrature bi yëpp wax nañ ko ñu gaawantu dem affecté leen kii ñu yóbbu Matam kii ñu yóbbu Tambacounda dinañ dem ut ñeneen nag ñoo xam ne suñ leen nee waaw waaw la suñ leen nee déet déet la ñu foog ni seen tappale yo te xam ni loo gis mu mujj jublu wala mujj ci baax rek dafa fekk am na ñu jaar foo xam ne yombul woon léegi oustaz bi gars yi ne président dafa jeex ak yooyu man sax temps yi comme reprendre naa sport bi moom maa ngi dellu si bu baax alhamdulilah mooy fàttali biñ ko waxee yonent bi mu ne leen Huud ak ay mbokkam ñooma bi jaawloo ndax diisaayu aaya yooyu waaye ku ne dama bëgg a soppim réew nekk ci xeex bi ñuy nekk ñu ne la foo yeewoo rek gënal funki wala ñu ne la dénk nañ la réew ngay liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg fuñ la romb lex yi gën a génn war nañoo xalaat mbir tudduma kenn nag ndax article 80 laay mooy kon waxtaan bi xaw naa gudd fas yéene woon mu gudd loolu waaye ñu ngi leen di masaw
ndax bëri na tey ay sëriñu daara yoo xam ne liggéey ba ñuy liggéey lañ leen jëlee ne leen ràpp ci kaso te jamono jooju nit randal na ay milliards ci Sénégal te mi ngi romb di dox